melokaan yi may bëgg lim nag te mu nekk ci rabi àll yi bari na ci soxna yi yàlla na ci yàlla musal bi ci njëkk mooy jigéen ju yor melokaanu gëléem nga xam ne day lekk ci garab gii waaye bët yépp ma nga ca garab gële mooy jigéen ji sëy te fu mu toll naan la sama kër xarit sàngam ak a rafet lal bu seer la ko boroom këram jëndal keroog diw toj na xew wa ndax boroom këram da koo waajal mbaa diw namul dara fu mu toll naan sama nawle yi li nu am fu mu toll di xool ay nawleem di leen ñee di xaawi suturaam ngir xeeb jëkkëram ak naw ñeneen ñi ngir alali àdduna loolu nag jikkoy gëléem la kooku nag mooy jur doom joo xam ni du doy lu mukk lu mu am xeeb ko te sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a riis ci yéen mooy ki nga xam ni daa doylu kon jigéen day yemale bëgg-bëggam ci wërsëgu boroom këram mooy tax may wax ni am na lu dul tey ëllëg ki ngay ñee bis mën naa ñëw nga ëppale ko bam soxlaal la kon nan muñ te doylu te yem ci leen am te yéene ñépp jàmm buñ ko defee sunu mbir baax fii baax fa nu jëm jigéen it warta yor jikkoy paaka cib sëy dalay fekk nga ami nit ami xarit ak i soppe sa kër xumb ñépp bëgg la jublu la ku la gisul ci ñoom namm la mu ñëw tàmbalee dagg di wàcc melokaan wum xam ni bu ko yoree say xarit mer dana ko def bu leen gisee jikko ju ko neexul ci ñoom mu jiiñ la ko ngir nga sori leen bam aakimoo la bu ko defee ñépp bala nga wéet deseeg moom muy door a bég kooku nag mooy jur koo xam ni ku mu am loo barile loo ko jublu loo ko yéene da ngay xëy ba ko bu ko defee mu naan man lu ma def nit ñi ak dan maa jaxaseeg ñoom fekk nday ma ko liggéey kër baayam Sëriñ Tuubaa mas naa def góor ñi ak jigéen ñi ñaari xaaj nekk ci seen diggante ne yéen góor ñi ndax mën ngeen a muñ jigéen ñi ñu ne ko déedéet mu ni jigéen ñi ndax mën ngeen a muñ góor ñi ñu ne ko déedéet sëriñ bi ni leen ñaar ñu mënta muñante dañuy muñalante jigéen nag damay wax ni lu la góor di may di ko nëbb sa borom kër bañal ndax ki lay may lu sa borom kër amul bëggul mu yëg ko bu yàggee mu yàq sa xol ba dootoo gis sa daray borom kër te it lu ne xaj na ci am na saay-saay yoo xam ne dañuy xool fa sa borom kër tëlee ñu jéem faa dugg ngir jéem a yàq seen diggante ndax am na góor ñoo xam ni lekk médd moo leen gënal fuuf ndawal gu bees ngir takkunu bawunu te ku góorgóorlu ba def farata muy fexe ba am soxna su baax ñu bëgg koo yàqal ab sëyam buñ ca mënul dara ñu jéem a yàq sa xel ci di ko sikkal ngir nga ba ko doonte duñ ca jot jaral na leen ko ngir lu baax moo leen neexul moo leen déranger kooku nag mën naa doon bokk baa xarit baa ab jàmbur bokk na ci li naqaril ab sëy ñàkk mën a waxtaan ak sa borom kër da ngay gis ku toog ak borom këram wala ay xaritam naan ko Moussa man di génn na ak Ablaay juróom benn weer bëggoon na ma lool sax waaye yàlla moo dogal takkuma moom it sa borom kër mu tontu la ni la man it génn nag na koy juróom ñaari at ngir booba xolam jeex na bu ko defee yéen ñaar kenn ku nay xalaat ki nga doon génnal fu ngeen doon dem kon fàttaliku ki la daan bëgg bay tudd turam ci sa wetu borom kër rawatina ay xaritam gënul rafetul soo bëggee waxtaan dee ko fàttali lu baax lam la mas a defal wala lum la mas a digal bu ko defee xolam neex mu gën laa fonk moo tax may wax defar ba mu baax ak jonge defe ko fa mu gën a ware ndéem bëgg nga ëllëg ñu ni kii doomu diw la jomb ko booy génn defar ba mu baax te sa kër ga doo fa defar dara lu baax jàpp ni di nga am kat lu baax lay doon safaan ba séentu ko jigéen dafay bëgg dégg ndigal jàpp sëriñam te koy bégal te bañ a doon ko koy sonal cib laaj bu metti moytu ko
doy loola war te yem ci moom fonk ko tabul ko def moroom déggal ko sab sang la moom te jël sa lépp jox ko ko del wax ak moom kàddu yu neex te di ko jox lekk gu neex te di ko taalal cuuraay ju neex te bañ a yor melaw seko saxal ci nekk ci bëggam te moytu lépp luy mbañam sàmmal ko lépp lu mu am te looy defit nga wax ko ko dénkaane bi boo ko jëlee defe ko nii ma ko waxe du jar di dem ci maaman yi kuy dem ci ñoom rek jëfewu ko góor gu am fulla nag wër tontu ñaari baat yi muy loo ma defal ak loo ma mënal ndax jigéen dooleem bariwul moo waral bu la mënta def loola naqari day das làmmiñam jëme ci yow ñaari baat yi nag la jàpp ni fu mu la ko waxee rek sa xol dagg na boo ko ci tontoo mu bég boo ko tontuwul mu seeti meneen pexe te ki naan la defaloo ma dara bu mer mi jeexee mu xool jëmmam xool li ko wër xool fa nga ko jële ak fa nga ko jëme xam ni defal nga ko dara ngir defal ko rek moo la war boo ko manee sàmba àllaar nag damay wax ni boo nekkee sa kër di mel ni gaynde kenn du la ñeme ku wax nga fel gimiñam sa doom sax du xalaata ñëw ci yow ngir wax la benn soxlaam ngir ragal la waxuma la ak sa soxna te boo génnee kër gi ñu lay wayal góor gi loo ëndaale ci mbedd mi nga neex deret ba naan leen lii laa ëndaale xanaa dangaa fàtte ni li nga indaale boo ko yóbbaale woon ca kër ga ñépp am fa jàmm di la namm soo génnee di la yàkkamti ngir nga duggaat ci kër gi loo war a jox sa njaboot jox ko njabootu jàmbur ngir bëgg waaw góor ci mbedd mi sa dépasse du doy mukk te ku la kar ci mbedd mi ni la kër ga dara nekku fa nga jox ko lu mat sëkk ngir bëgg gis leen ma ak bëgg waa koñ bi di ko waxtaanee loolu du fulla du fayda teyit du ngor teyit damay faral di wax ni góor nayul xol baa séddul may wax ni góor gu fi jigéen topp ba ngeen sëy dañ laa toppatoo sa yaay mi la toppatoo nag ba jigéen gis la bëgg la bu la bawoon lijjantiwu la kenn du la gis ba lay bëgg kon bu ko mës a jënde sa soxna xoolal saxaaba bi tuddoo Alqamata dem na xare Badar dem Uhud dem Xandaq lenn lu nekk daj na ko ci lislaam waaye bi mu tollee ci sukuraat xaw tuut mu deewaale luy jur ñàkk yaakaar ci moom waaye lan moo ko ko yóbbe daa amoon soxna teg ko ci kaw yaayam lu soxna si def mbaa lu mu wax mooy dëgg toppatoowul yaayam bàyyiwu ko xel bi ma demee ba toll ci lalu sukuraat saxaaba yi wër ko waaye Alqama mënta wax laa ilaha illallah Bilaal ibnu Rabaax Mus'ab ibnu Umayr Salmaanul Farsi dem ci yonent bi ñu ko Alqama kat mi ngi nuy bëgg a jaaxal ndax mi ngi ci lalu sukuraat sonn na lool wax nañ koy waxal laa ilaha illallah mu ni mënu ko talu ko ba koy wax yonent bi daan ni ana lan moo waral loolu nan ma wool yaayam bi yaayam dikkee yonent bi ni ko loo xam ci Alqama mu ni ko Alqama tooñ na ma tooñ goo xam ni yowmal xiyaam sax buñ fa daje yonent bi daan ni saxaaba yi nañ ko wutali matt bi ñu wutee matt ba ñëw yonent bi nañ ko taal dugal ko ci biir sébb bi ndax kii du lakk fa nu jëm kon nan ko lakk fii woyu juróom ni bëreet taxaw ci diggante sébb bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko bul lakk sama doom ji yonent bi ni ko jéggal ko mu ni ko duma ko jéggal bul lakk sama doom ji da nga koo jurul waaye boo ko juróon da nga ko yërëm yonent bi ni ko boo ko jéggalul yowmal xiyaam ni leen ko def mu ni ko jéggal naa ko Alqama daan ni laa ilaha illallah daa di faatu wala ngëm ak njéggalu booy juróom kon jël sa soxna teg sa kaw yaay képp ku ko def yaa ngi def danger boo xam ni xamoo ko ndax jigéen soo mënatul wala nga wéradi wala nga ñàkk kàttan li ëpp ci ñoom dañ lay delloo say mbokk jigéen ay tëdd ci sa duubul lii buy jar juróom benn fukki junni muy lal bu mag di xas sa yaay ba bët set ak di la wax looy tax nga sori ko ak di la ko sikkalal sa yaay bari wax paa bee sonle sa yaay soof nga di ko déglu di ko muñal te boo gëjee kër yaayam wala nga gëj koo jox dara wala ngay bañ a dem seeni xew mu ne dangaa xeeb sama yaay joxoo ko cëram waaye bul fàtte ni moom a jur xanaa kon moom daa fàtte ni yow it sa yaay la jur kon bokk na ci seeni jikko ci ñi ma ko war a wax
fonk seeni wayjur di la sorileeg say waajur ngir bëgg laa aakimoo waaye góor gu am dara ci fulla doo ma sa nangu loolu ndax wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan la alquraan wax yàlla rek ay boroom te moom rek moom rek it lan war a jaamu wayjur nag du moroom ban di ko fontoo rafetal rek moo nu war ci ñoom moo tax waykat ba ni fonkal ma say wayjur fonkal ma say ñaari wayjur sàkku seen ngërëm tey moytu seen mer yaakaar ci seen ñaan déglul ma yow seeni ndigal bàyyil ma yow tere ya dàkkal ma seen mbégte ngir yàlla ñu lay ñaanal boo dee teral ki la jur saa boo demee ba tële sa doom ju baax di la fay ngir yàlla nga koy ñaanal boo dul teral ki la jur saa boo demee ba tële sa doom ju bon di la fay ngay ñaxtoo ka ñeetaane sa soxna yow bu mu tax nga ñàkk seeni ngërëm boo ko amee ci lu wér foo dem di kontaan jigéen nag sunu borom moo wax ni inna kaydahunna azimun seeni pexe lu rëy la lu màgg la lu am doole la waa ji daa génn jàngi fukki at bim ñibbisee ñu laaj ko loo jàngi woon mu ni pexe yi jigéen laa jàngi woon te it yàlla dogal na xam naa lépp ci seeni pexe ba kenn ci ñoom mënatumaa nax am ku ko dégg ci jigéen ñi dajale waa dëkk bi daal ni ay moroomam diw dey dinaa ko wan ni li mu jàngi woon fukki at ci fukki minute laa koy wan ni xamoo ci dara moroom yi ni ko bismillah mu bàyyi ba tàkkusaan jot mu dem teen ba rooti romb ko ni ko nijaay kaay yenni ma sama borom kër ak xale yi dañoo dem tool bi mu duggee ci kër gi jàpp ci paan bi di ko yenni rek ndaw si yuuxu waa kër gi ni kër ni këpp daje ci ëtt bi ndaw si ni bu leen ko laal defuma dara dama ko doon xamal ni ko lim jàngi woon muy ci pexem jigéen mokkul te it xamu ci dara melokaan wi nag damay wax ni jigéen ju nekk war nga ko moytu muy jigéen ju dul togg lu neex te mënta fóot yére yu weex te loo ko wax mu daal di naax su ngoon jotee mu gedd la làmmiñ wa rëy jikko ja ñaaw mu boole kook doole te gaaw soo ko tuddee mu jóg taxaw te naan la ñëwal ma yàq la jigéen ju fiir nag moo fi yées fu mu tollu xar kanam nga day diis lu mu taaru taaru mbaa mu xees lu tee mu mel ni bukki la jigéen ju bon ci jëkkëram te baax a baax ciy dëkkandoom ku ñëw mu wut ci yow ngërëm te soo waxee mu jànni la day dox di wuti ay xarit di leen dawal ni ab murit te jëkkëram du tax mu rët loo mer-merit faaliwu la mbaa mu soxor te mën a fen di dóor gonee ka siisi gan di nëbbu ñam di jox keneen ku ñëw mu siis la génn la jigéen ju bëgg a mel ni góor bari pexeek mébét ni buur loo am mu xeeb di xool lu foor soo ko wàccul mu daaneel la jigéen ju mel ni lantinoor lu xew sa kër mu fen ko buur di àndandoog xarit yu foor soo wattuwul mu raylu la jigéen ju reew xamul gan ku agsi xam jikkoom ju bon soo ko tuddee mu wax lu bon sa gan ñi ñépp yóbbu la jigéen war nay dawum njabar ab seet dafay yokk naqar fab sa alal tas sa jëkkër nga ñàkk yow ay dal na la jigéen ju mel ni sawara tàng te ñàkk sutura fu mu toll naa amoo dara soo ko wàccul mu sànk la kon melokaan woowu jigéen ju baax ju nekk war na koo moytu fii ñuy tëje nag mooy ndayale yi nga xamante ni jigéen ñi ngi koy def may leen ma nopp ba ma wax ngeen xam ko ku jug nga moytu ko ku sàkku xam ko ceet yéeki ngeen tey ba ci sax dëj yi yàq gi ëpp na moytu leen xew yi ndayale baayale nijaay mbaa magale loo am cale yem te mënoo koo matale ceeta ki ngénte nga fere cay million te dëkk nga ak koo xam ni yelwaan lay sàlloo benn jigéen nga wutal ko yow téeméeri ndey ndeyam june liggéeyi ñaan lepp indi fay mayam gu njëkk ga nga laaj ca yow ay million mu jëm du jag faaw ñu dëkk yow ngaayoo téeméer bu ne junni la loolu araam na
boo ko amul wuti ko mbaa ñu reetaan la. yaakaar sa alal ta naw la mooy tax ñu ndayeli la mbaa ñu ndawtal la. kuñ yaakaarul ci yow alal mbaa koom-koom boole wuñ la ci seen lenn nga wéet ba mel ni góor. buñ yaakaarul ci yow alal deesu la ndayele deesu la def xarit mbaa sax jege ñaale. nday juñ ci sédd mbete andiwul ay wëlis sabiye bi du neex danañ la jéppi ak a siis. nday ju ci joxe lu néew sax dañ koy ber xas ko tegal ko ca tuutal ko ba mer wokkante reetaane ba koy ngóobante lii rekk a tax jigéen ñi ñoom di jéppente. nday ju ci ñëw wëlis yéen ak jallaañoo deefuñ joxe lenn te ñëwuñu ngeen ñaaroo. nday ju ci riis caméra ya dox topp la sàmbay mbayaan jay jolli géwél ya topp la. dara yey diir diri nga mel ni ab seex lu ne nga leb ko yow mel ni xew wi du jeex. te làng ga koñ ba koñ lay darale yëree ki xaalis or sax danañ ko joxe. wax ki cuub jeesneer mbaa riis lépp lañuy joxe ngir bëgg faa gën a riis. sër ya ak cuuraay ya wala sax takkaay ya lépp lañuy wane boole kook way ya. kuñ bég ci yow wayal la looy solu yow ak summiku sa jikko ji solal na la yow. kuñ mere tey wayal la ab safaanam gaaru waale la sa mbokk yépp xam. 5 heures ci ngoon laa nga ga door ba mu guddi lool loo am mu yem fa yow jotaay ba yàgg lool. sàmbay mbayaan jay jolli géwél yay jolli nga topp làng ga ba faat fay julli. yow yaa di diw ak diw di way sa maam sarxeel la yay jolli xaalis bay saawaan. xew wade jeex nga jóge fa dem ñibbi sa kër bor ya di topp la nga dëkke nag kër ku la lebaloon xaalisam ñëw fayu si boo ko fayul xaat police ñëw jël si. ku ñëw sa kër di fayu si ngay làqatu làqu ci duus yéeg mbaar yi tey moytu ña nga àndaloon ca xew waak làng ga ñoo naan la ñaw da nga doon tiitaru dugg nga roccee ku taxaw fee di la ree bay kekku ku xam ci lii lépp waroo cee bokk. ëllëg nga romb leen ñuy ree bay tàccu te naa la ñëw billaahi am nga gàcce tey. jigéen ñi yeewu leen te moytu yàq gi liggéey yi nag te farlu moytu làng yi. yàq gi ëpp na ci céet yéeg ngénte yi ndelaw na sax ba yegsi ci dëj yéeg jaal yi. jaxal nga téeméer di séentu ñaar te bu amul nga ni dootu ñaar. leble dërëm di fayu ñaar dafa aram déggal ndigal. jaxal bu ñuy def ciw këyit ngir bëgg a xam ku la joxut ak bañ a fay koo lebut lii du njullit lii du ndimbal. dëj yi ma gis ñu mel ni koy xawaare bernde bi jolli kaasi soow yi taaje te loolu ëpp na. ragal leen yàlla te wàññi yàq gi xàmmee leen yilla. taxawlu naa jigéen ñi laa way baal leen ma ngir maag yéen a ànd damay bañ ngeen raw ma. noo ngi jégglu sunu yaay yi ak sunu jigéen ñi jublu gi mooy ñun ñëpp maase di jëf lu baax tey moytu ab safaan tey jégglu baat yu diis yi nga xam ni ñi ngi ci biir waxtaan wi lu demee ni baatub jëkkër ak baatub jabar ak yeneen baat yi mel noonu liñ ci jublu rek mooy mu leer ba kenn ku ne man cee jariñu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sunu numéro téléphone nag mooy 77 115 15 07 70 692 66 36. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér.